mbokk yeeg xarit yi ñuy toppandi ci Serigne Babacar Diop TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu koy defee saa su nekk ci ànd bi nga xam ne toujours yéen a ngi ko ànd ak ñun di toppandi suñuy vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy def ak Serigne Babacar Diop di vidéo yoo xam ne yu am njëriñ la te j'espère que yéen a ngi ciy gis seen bopp ci xam-xam bi nga xam ne sëñ Babacar dina koy génnee di koy baaxee ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi sëñ Babacar ñi ngi amaat ak mbégte contentement bu baax a baax jàkkaarloo waat ak yow di lay nuyu di bàyyi nga nuyoog bokk internet yi lay seetaan. aouzu billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim di leen fay nuyoo di leen wax ahlan wa sahlan. jërëjëf sëñ Babacar ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax comme ni ñu koy waxee tey nag suñu waxtaan bi dañ ko nar a fas yéene def ci li nga xam ne moom mooy guro wala ñeneen ñi di koy wax gura muy loo xam ne yaakaar naa baaxoo nañ di koy gis ci li nga xamante ni bii moom mooy ci société bi am ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo dañ ko def sax baax ba min nañ ko ba nga xam ne bu ñu añee ba pare moom la ñuy lekk wala am ñoo xam toujours boo ko gisee seen poos da nga ko fay fekk dinañ ci andi ay détails yoo xam ne xaj na dañ ñu ko baaxee tey bu ñu doon wax gura laataa ñuy wax njëriñ yi nga xam ne mooy def moom mooy leen exactement dafa doon garab comme genre yenn garab yi rek parce que ñun yaakaar naa buñ ko baaxoowee bu ma juumul amul Sénégal dañ koy importer. waaw voilà lan mooy guro exactement. waaw guro moom bu njëkk mag ñi daan nañ ñaan sax seen bokk na si bu daan julli bu ñu jullee wala daan ñaan yàlla ma yàlla yombalal guro ndax bëggoon nañ ko nga xam ne fii bu takk amee. nga gis guro la ñuy def. xamuñu tàndarma xamuñu tàngal. nga gis guro ñuy def ay xeetu tani petaaw suñ dee nàndal petaaw bi pour bëgg mu am doole dañuy ut guro jël petaaw yi fanaanal ko ak guro gi ci duus yaa ngi may dégg maanaam guddik àjjuma pour bëgg mu am doole parce que guro maanaam alal jinne la. d'accord alal jinne la guro bëy ak guro ak bëy ñaar yi maanaam alal jinne la. d'accord moo tax ñaare sax boo gisee jàkkatu guro ngir mu nekk borom alal dafay yomb. d'accord jàkkatu guro pour mu am alal ci guro dafay yomb ndax guro fi ne boo ko booleeg ab njaay rek dangay gis ne day moom guro da lay siiwal daal maanaam day siiwal maanaam jo sax maanaam ba marché bu ñuy tegtal dañ naan jàkkatu guro bi. d'accord waaw lu am bayre la voilà moo ngi mel ni jinjeer rek ci xeetam xeetu jus yi jinjeer bu ci bayre guro tam noonu la mel ci espèce bu mu bokk. xanaa loolu mooy andi des fois yaa ngi koy wax léegi nit di jëflante yow ne la boo demee saraxeel guro bu nangam wala defal guro bu nangam wala nangam. voilà fi ne ni guro ba ci sax ñi nga xam ne dañuy def ramlu mooy seetee suuf fi ne bu ñu bëggee mu wuyu leen dëgg maanaam bu ñu bëggee nàndal seet gi dañuy jël am na lu ñuy tari ci paxu xorondoom jëndee ko suukar ak pepp am suuf soosu boole ko guro sangoo ko saraxe guro gi bu ko defee maanaam rawaanu seet gi dafa leen di wuyu nangu leen ba lu ñu wax ni du deñ guro. d'accord nga gis tam ñi nga xam ne dañoo nekk fenn am problème bëgg yàlla musal leen ba problème ba fay duñ ko tuddati danañ di jël xam nga guro moo tan bool xam nga guro mooy tan bool ci arab waaw moo baatu muñ jiddu tur yàlla boobu def yàlla mu musle ñoo tolloo lu ñuy jàpp. d'accord muy 97 xadoon nafsi bi fi ne am na ñoo xam ne bu ñu amee yenn problème yi bëgg suñu borom musal leen ci moo xam coow la loo xam ne bëgguñu mu jóg yaa may dégg wala ñu nekk ci benn entreprise ni ñu leen xeex ñu bëgg a mucc wala ñu sax am ñoo xam ne dañ leen di toppee bor te yàlla def mun ñu koo fay ba mbirum kaso xaj ci ñuy liggéey yaa àllaaw yaa mun jidu
maanaam 97 ardu nafsi mun jidu suñu paree jël 97 guro saraxe ko maanaam dañ koy def nag maanaam juróom ñaari fan ñu def ko suba ngoon ak guddi den mucc loolu insha allah ba tey boo jëlee libaan cuuraay libaan jaawi ak mustaka ñetti cuuraay yooyu nga am guro takk guro bi da nga koy def maanaam nga am xobu guro takk dañ ko joxe woon ci takk xob bi takk c'est-à-dire takk jabar mariage wala d'accord waaw mariage d'accord mooy guro takk nga jël xob bi weer ko ba mu nekk sunguf nga boole ko cuuraay bee def ko sunguf def ko cuuraay quoi pare bind alam nashrah lu tolloog adadu atu ki nga bëgg mu am jëkkër xob yi nga jël ko boole ko alam nashrah bi jox ko cuuraay bi mu koy suuroo moom ki bëgg am jëkkër war am bëgg am jabar maanaam lu ci gaaw la lool sax d'accord maanaam lu ci gaaw lool ba tey itam ki nga xam ne aussi jël na alam nashrah ki alam tara kayfa saar woowu bind ko juróom-ñaari yoon boole ko xobu guro maanaam lu baax la ci ki bëgg am jëkkër wala am jabar xam nga guro boo xoolee ba ci wàllu noob xam nga guro ñaari xarante la ñaari ŋaal lu guro fi ne soo jëlee ñaari ŋaal yi am na looy bind ci bii ak looy bind ci bële nga boole ñaari tur yi soo paree nga takkaat guro bi maanaam mu ngi ko escorté wala kii maanaam suur ko foo xam ne lu mel ni fuy tooy wala fuy sedd wala foo xam ne fu mu toll day am ndox fu ñuy jàppoo wala fu ndaa nekk suufu ndaa comprendre nga maanaam ñaari ñooñu kenn du leen tàqaleeti d'accord daal du leen tàqale d'accord c'est que am na ci yoo xam ne comme bu dee yenn yi moom li muslim mën nañu koo joxe mais loo xam ne tey bu ko nit defee jigéen dootu ko bàyyi waaw am na ñoo xamante ne dañ seen yéene rafetul voilà dañuy fooy jigéen ak yooyu loolu du ma ko wax dëgg la wala xam nga ndax dafa am danger bu ci nekk c'est vrai fi ne am na ñoo xam ne lu ñu dégg secret yi dañ koy def c'est vrai bu ko defee ne bu ñu ko defee jigéen maanaam fu mu nekk bu ñu ko soxlaa jigéen bi day ñëw d'accord jigéen dana dem ba joxe boppam te bu koy joxe du ci bëgg dara ndax da ngay gis sax day gëmm ay bëtam wala jël loxoom taf wala tourné ne nga xam ne kii bëggul li muy def waaye da koy def par la force amul choix waaw ndax affaire maanaam noobu dafa doy waar d'accord affaire maanaam noobu jinne la da defee jigéen boobu fu mu mën a nekk xelam du jóg ci yow foo ko soxlaa day ñëw d'accord loolu moo tax boobu leeruñ ko waaye ñun sax du ñuy far di nëbb ay secret yi ndax soo demee ba toog ne da ngay leeral dara da nga ko war a leeral ba ñuy teg di déglu du yàq seen connexion ak seen crédit ak seen temps mën a jariñ ci wax ji waaye loolu rek moo tax maanaam leeraluñ ko d'accord comme ni nga ko waxee am na xam-xam yoo xam ne daanaka ña cay jëriñu ak ña cay yàq yi yooyu nga xam ne ba tey bu ci yàq naree am rek dañ koy kii waaw nga xam ne ba tey fi ne tey boo xoolee xale buñ koy wat ci fi ñu koy watee dañuy jël guro ak lamset ak karawam waaw comprendre nga ndax dañuy bañ mu nekk koo xamante ne nii maanaam deretam day tuur lu bëri am loo xam ne boo ko defee leen nit da nga koy day mucc ci maanaam deretam di tuuru am na ñoo xam ne fi ne boo leen maanaam fu ñu toll seen deret day tuuru maanaam bëri lu ñuy gaañu accident ay gaañu ak yooyu comprendre nga ba tey nit ki su jëlee ay atam nu mu toll konte lu toll noonu ci guro lu toll noonu ci tàngal lu toll noonu ci suukar ñett yooyu bu ci nekk mu jël lu toll ni atam maanaam di koy faral di saraxe mën na koy def lundi baax na alxames baax na
non dimanche. dimanche. alxames ak ajjuma maanaam bu fekkee day ut dara mu jafe comprendre nga. wala mu bëgg tukki wala mu bëgg soxna wala borom kër mu jafe moo xam lu mu mën di yóotu sarax bu gaaw la ci loolu su ko defee am loolu muy bëgg te mu jafe ko. d'accord léegi nag li ci nekk ci xam-xam buñ ci mën a joxe bëri na. waaye nañ koy yemale foofu rek ba beneen incha allah. d'accord incha allah ñu gën koo yaatal. d'accord am na solo xanaa benn laaj rek bu mu ci bëggoon sarxal rek après ñu tëjee ko sànq yaa ngi koy wax dañuy gis ñu bari suñu wàlla bokk wala li nga xam ñun Sénégal bu ñuy tàkk soxna guru la ñuy yóbbu yaa ngi koy wax sànq ni da ngay ñëw sax wax Mamadou ne ko may naa guru démb fa ñoo jege woon rek cosaan ba fa ñoo jege woon wala ay secret làqoon ci ginnaaw moo tax ñu préféré woon pour defe ko. waaw xam nga guro day dëgëral mbir. moo tax sax fi ne nit ki su fekkee ne moo ngi da nga daan gis tey su ubbee place ñu naan ko utal guro def ko ci place bi ndax dana tax place boobu du yàqu. d'accord du yàqu te dana tax place bi am bayre dana tax tam place bi avancé. c'est dafa am yoo xam ne ni mag ñi xamoon nañ ko moo taxoon ñu ko daan santaane. d'accord waaye léegi nag dafa bëri loo xam ne boo waxee rek ñu ne la biddaa wala shirk wala xaraam ba tax na nit ñi sax fi ne boo bëggee wax yenn sax da nga koy hésité. dëgg la comprendre nga. d'accord ndax fi ne xam-xam la rek. yàlla mayoon nit ñu la xam-xam yoo xam ne xamoon nañ ko te daan ko def di ci gis ndam waaw. d'accord muy lu am solo loo xam ne yaakaar naa nit ñi dinañ ci mën a jëriñoo baax a baax rawatina njëriñ li nga xam ne làqu na ci guro yëpp tey nga baaxee ñu ko muy lu am solo loo xam ne day baax ci askan bi comme ni nga ko waxee des fois ñu koy daal di xam ndax sama genre gi lu bari réeroon na leen ci wala boog sax c'est la première fois ñu doog koo dégg te xam naa tamit ñi ñuy seetaan li nga wax ni lu bari mi ngi doog a toq ci seen nopp kon cant ak gërëm bu baax a baax ñeen na la sëñ Babacar di lay gërëm di gërëm mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan leen dig daje ba suñu yeneen ni waxtaan la incha allah.